waaw ndam rek wala dellu si waat Dakar jëm jóg waaye yàlla nañu resté yàlla nañu am victoire incha allah yàlla nañu yàlla may victoire waaye ko équipe nationale képp ku course bi teg rek yàlla teg jour boo xam ne si def daal bu ko tegee daal yàlla day dëppale ak suñu wërsëg ñu may ñu ndam ku ñu teg baax na tax équipe nationale ñëpp a ko bokk ku ñëw rek pour préparer pour football rek boo duggee rek ñun daa mel ni ñun ka fa teewal waaye nag dañuy xool ñi nga xam ne joueurs yi nga xam ne def nañ ay performance yu baax ñu teg leen parce que tamit football tamit am na ñoo xam ne si technique beeg tactique bi ci nekkee rek amaana boo leen dugalee ci terrain rek mën naa am lu ñu indi di wax Sénégalais yëpp nañ ànd ñaan xam ne incha allah day baax yàlla day may dab waaw beneen bi si topp mooy Macky Sall dalal na waa daara yi waa baax na rafet na parce que tamit nguuram bi teg nañ ci fitna waa daara lu bari waaw am na si ñoo xam ne jàpp nañ leen tëj leen ba tey jii nii waaw da fexe ñooñu ñu génn delluwaat seen i njaboot te ñooñu defuñu dara jàpp na fi sëriñu daara ñu jiñ ko terroriste ñu tëj ko ba tey mu ngi nii bi mu génnee tey di si génn àdduna ba tey am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan Macky Sall moo ko sàkkal pexe ndax li ko tëjoon ak nangam condition yi mu nekkee woon mais yëpp nag mënu ratifié wu ba na fexe def kéem kàttanam parce que daara yi am nañ solo ci Sénégal lool ndax lépp daal ñoo kii ndax moom mi bu amee tudd wala mu am xew wala mu am mboq mu génn àdduna du woo waa France du woo kenn waa daara yi ñooy ñëw taxaw kon nag daara am na njëriñ ñu fexe taxaw leen bu baax a baax di ñaan sëriñu di leen ñaanal sëriñu daara yëpp waaw beneen bi stop mooy na tudd Ami Ndiaye ñii bi li mu wax xëy na ëpp na de parce que xam rek am na yoo xam ne si kenn du ko wax ci penc waaw bu mu nekkee kii ne taxaw jéggalu rek parce que tamit sukk du tee yóbbaale say oom waaw man demoon naa dëkkam ñiibi bu nekkee Ami Ndiaye bu ma nekkee jaawale moo ko daal mu nekk maire ñiibi demoon naa dëkkam mais apprécié naa liggéeyam quoi na fexe jégalu rek parce que erreur day am waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax Sénégal yal na yàlla may ndam jërë ngeen jëf.